moom xam nga tey goxu kees Modou Anta moo doon démb bu Modou Anta daanoon day dimbaliwaat yeneen booy yi ci public comme léegi public la ñuy bëree. booy waa ci Thiès ci waa kees mais waa mobiliser ci combat bi musuñu mobiliser topp ci ginnaawam ba pare Prince dafa tëj bëre bi parce que tànk bi mu ko tegal Modou Anta mënu ci bëre bu dawee song ko day dëpp yaa ngi dégg ba pare xam nga lu tax Balla Gaye neex ma xam nga ko day leewu loxo dóorkat épaule bi buy yëngu laa xam fooy dem xoola dafa yàgg ci kanamu Prince moo tax ku yooyu daal moom moo doon dafa yàgg yow tam te moom waru woon réduire distance bi non bi mooy taamu xoola bi mu dóoree tëb seen booy bi dugal loxo bi téye ci ngembul yi waaw boobu waroo dóor da ngay fël loxo bi ba pare doog a dóor ba pare pivoté ba pare nga bëre mais yow ngay dóor rek taxaw ci kanamu nit ki dafa dóor taxaw ci kanamu nit ki mais lu ma jàpp daal mooy ni man bu doon man la bu xalaatoon kees waxuma ni du mbër nag jàmbaar la nii mais bu xalaatoon kees beneen bu lecture bëre la waroon indil Prince bu bokkul ak bii ba pare Modou Anta lii mu war a bëre la ko Prince bëre parce que booy seet ñoom ñaar boo leen tegoon ni kan moo ëpp consigne Prince la mais Modou Anta moom dafa mel ni ku ñu waxut ak moom mu ñëw quoi parce que man su ma bootee supporter yoo xam ni fa ñuy daggee billet dafa sori fañ jógee dafa sori dafa am bëre boo xam ni démb bu ko defoon tamit làmb da ko koy baal parce que combat yëpp day diriger day bëre day xeex mais démb bu toogoon rek déglu booy bi jox ko combat bi bu booy bi appliqué mu xool lu mu ci mën a exploiter daan ko loolu mooy affaire bi kii tamit ngay gis nii combat bii di ñëw loolu mooy problème am waaw xam nga Sunjata moo ëpp problème ñëpp gis nga fi ñu ko dugal nii moom leer kon nañ ne fi mu jóge Pape Thiam jàmbaar la de mais ak fi Sunjata jóge bokkul de comprendre nga li mu la wax léegi nag moom ndax su bëree comme ni mu daan def tey yàlla dogal leneen kon kay day gën a nekk ci saaku très bien comprendre nga lim laa kon ñu ngi si jafe-jafe ñun sax affaire daf ñuy jaaxal mooy risque yi ma ko doon wax est-ce que jëlul risque daan Grand Mbagnick ñëw jël non du lu ma ko gis nii man dama ko yàgg a wax ni mais pourquoi Sunjata ñun boobu ba léegi mënut am yenn combat yi ñu soxla dëgg parce que ñun suñu gox boobu soo ko dee seet xam nga man mbëri maa dëkk ak ñoom problème laa am foofu parce que ñoom dañuy gis may ñëw fii mais chaque jour suñ booy yi dañuy entraîner ba mees mais duñ am combat ba pare xam nga man ci géej ga laa dëkki wax dëgg yàlla man jàmm gan laa juddoo caaray laa juddoo sam-sam mais am na beneen booy bu ma koy wax boo xam ne moom mi ngi ci postu caaray du kog sóoru te li mu tegale tanoor li mu tegale ci ay ndam di kog sóoru ji tanoor mooy bi nekk kii waaw tanoor bu Jurbel waaw moom c'est un géant lui ba léegi yaa ngi dégg léegi kii Modou Anta bi Modou Anta bi wax dëgg yàlla bu fekk démb li mu bëre bu doon man la parce que dafa waroon a maintien ba beneen booy relève génn ci kees mu jox ko làmb day toll foofu c'est que Jimbori li mu wax nii dafa am solo yaa ngi dégg gis nga Modou Anta maanaam booy booy bëre ak ñoom yow expérience bi nga leen ëpp nga war a bëre ak ñoom mais war a bëre ak ñoom fugu waaw xadar bi Zarko xam lan bàyyi leen combat bi Zarko xam la moo tax booy mënuñu ko daan day ñëw indi xët indi kii ba nga yaakaar ne tey ba du sifflé mu ray la mu ñëw ndax la daan la bàyyee la léegi expérience bi nga ko ëpp ñi nga bëreewul ak ñoom ku daan Zarko bëre ak ay Boy Sey daan Boy Sey daan Bathie Seras bëre bis yu mag yooyu noonu yaa am booy bi expérience foofu da nga war a ñëw naxante ak ñoom bàyyi ko combat bi bàyyi ko lépp naxante ak moom jàpp ko daan ko jéggi dem si ba pare dafa am ku nekk ci làngam moom dafa am ku nekk ci làngam ku xam ni kooku rek lañ ko waroon wan après Modou Anta nekk mooy kan Bathie Seras waaw parce que Prince démb lim boot Bathie Seras démb Prince mooy seetoom bi mu ñëwee dafa mbooloo bi topp Prince mbooloo Bathie léegi nag Modou Anta li mu waroon njëkk a xool mooy borom mbooloo bii laa njëkk a jëflanteel mbooloo bi ñoo ñëwaat ci kaw kii léegi nan laa war a bëre très bien macha Allah parce que bëre bu ñu ko tegoon ci contexte bëre mbër du bëri lii raag la xeex la parce que bu ñu xasee jaxasoo moom amatul ay comme karaté ñu naan yu ko jeexee oromo wase yooyu amu ci lii bu ñu nee tampit
boo ñëwee comme daje rek yaa ngi dégg mais moom bi mu leewoo loxo prince bi. waaw li tax ma ne la Balla Gaye daf ma neex. day leewu loxo dóorkat bu épaule bi yëngoo gis nga prince bi muy préparé Modou Anta fi mu téye prince mi ngi seen épaule yi di changé. te mu taxaw jon. xam nga fayu bi prince fayu moo tax Modou Anta bàyyeeku. macha allah. te moom mi ngi doon nàcc ñoom ñaar ñëpp nàcc nañ Modou Anta nàcc na. très bien daf ko booy bi daf ko xotti. Alaaji Jimbo. waaw toujours égal à l'émi. kon ci Assane. lan moo daan Modou Anta démb. combat bi defoon naa benn vidéo. mu ngi ci YouTube bi. démb sax gars yi dugal nañ ko var TikTok. maanaam man làmb duma bett quoi. parce que ñaari ndaamaa njool la. ñaari pied droit ñoom ñaar ñoo bokk fi ñuy xeexe ñoo bokk fi ñuy bëree. waaye différence de taille mooy presque dafa tëj bëri bii. parce que arbitre soufflé na mu gàtt daf coup de genou talal main droite bi. léegi moo daan bu déclenché droite te mbagg bi day yem. presque bi muy yóotu loxo bi. di ko kor mu daan defar benn erreur dafa waroon jàpp ba pare. kan moo def erreur mu anta waaw dafa waroon jàpp doo xeex. doo ko xeex waaw ba pare war woon réduire distance bi comme moom mooy daam. bu fekkee tey bu fekkoon ni am na doole pire bi. waaw mbër mu gaaw la. waaw tey bu jege woon waa ji. waaw kon waa ji du xeex. bu jege waa ji distance bi. fàtte droite waa ji kon waa ji du xeex. waaw waa ji da koo teel a da koo teel a cadré. toog di ko seetaan. li fi mu yàqee làmba mooy bi ñu korantee fii. moom dóorul lu mat ñeenti perkil wala juróom. te deful dara waaye bu booy bu fayoo ñaar moom ci la siggi bitti. fekk booy bi sol na ko naax njool la. bu ko mbaaree day jeex. day jeex waaw. njool rek doole la kii xanaa xamoo ni. doole ji ko yàlla jox la yor nii. kan waaye lekkagul. peres. doole ji ko yàlla jox nag la yor nii. instant bi day sagaru doole la yor nii rek. ko daanu waaye bu ko gën a encadré yeneen at yi di fii 5 ans. lu mu ñàkkoon Tyson mën nañu ko am te peut-être tey kii moo gën a sax efficace Tyson. si naka. kii moo ëpp Tyson sax lañ saxañ. ah bon. ci ngone quoi ci ngone. waaw dafa mën vrai dafa offensif. xam nga moytuwul mooy gis nga njool moo dégg ci làmb. mënul tànk mënul song njoolam day des. day naqaree calcul. waaye njool mën tànk ba pare mën song. bu mënee xeex. waaw presque tey boo amee looy conseil leen rek la. doole nga koy yokk chaque jour. doole waaw. xeex bi bu koy gën a defar. très bien mbër la quoi. très bien. kii dafa jam ñaar war a fel loxo bi. yow yaa ngi jam ñaar seen loxo bi ci kaw da nga koy fel. da nga koy fel mais felu ko. dafa bëgg a taxaw foofu dóor booy bi mu sukk. coach Amar. coach nga spécialiste nga ci wàllu entraînement ak yooyu. d'abord combat bi noo gis ak noo gisee physiquement présent physique ku ñaari mbëri noo ko gisee. waaw xam nga Sénégal dafa naqare waxee ci sport. waaw. combat bi mu taxawee dama ci def vidéo. benn booy bu dëkk Thiès laaj ma. moo ne ko Prince mooy ëpp Modou Anta doole. si combat bi. moo koy ëpp doole. moo koy ëpp doole parce que loolu fi ma ko tegoon mooy. war nga tegoon loolu. combat bi muy soog a taxaw dama la gis ñoom ñaar ñu taxaw photo. ma xool distance bi ñu war a bëree. ma xam ne Modou Anta si distance bi mënu fee liggéey doole joo xam dina dab booy bi. te moom mi ngi woon ci benn dynamique. ba pare morphologie bi da ciy joué tamit. mais Sénégal du ñu comprendre léegi comme ça nit ki moom mën na ñëw tey ñëw jour combat bi comme ça ay cuissam ëfu. wala loxo yu ëfu. ñu ne mi ngi ci état. fekk na si diggante bi mënu fi liggéey loo xamante ni carcasse bi nii mën na gonfler. fekk ci biir. glace bi du congelé ni mu war a congelé. parce que temps bi. loolu sax boo seetloo pousse lamb jeeg yooyu yëpp dama naan yooyu daf ko ciy waral. mais Prince defoon naa vidéo ci TikTok bi wax ko expliqué gars yi ma ne leen tey jii ku ko ci daan jéem ci dara léegi. voilà sinon fii ak